loolu lépp Baye Ndiaye di ko jot mu fase ko jël na ay bagaasam ñibbi na ñëwal ci loolu. yow day duulkati ndaanaan nga lee tax may daw sa live saa bu ma yéegee ci sa live nga nàmpal ma musiba ay aadam moo waxate nga ma xay ay lee tax ma ni woon duma duggati ci live fu TikTok di kaa béti mi nga xam ne dama koo bëgg bay jooy bërki démb ngénte ay sa rasuul gi nga xam ne ku ñëw ma fel ku sañ sama fel ba ma gisee béti dama doon yuuxu damaa xool béti xool béti bay bëgg a dee ba bi ma duggee ci live fu Californie dama dugg naan béti toj nga xew li béti sañ sa nga xew li aadamoo yaa ma nàmpal gu réy gi ne ma béti fase na Baye Ndiaye ci weeru koor wi ay aadamoo fu may waxee lii moo man teemaa taxaw ci sama balcon bi supp jala ñu ne mbaaye xaru na fu mu deewee ñu ne Dubaay ay man teemaa naan amo ñaaj bii ci douche bii wala man naan eau de javel bii ma war a fuutee sama slip yi ay aadamoo musiba nga may yen sa bopp bu ndaw bii ngay ñuul sa mel ni monaat aadamoo bàyyi sonal nga ma aadamoo lee tax bu ma yéegee du ma yéeg ci sa live bi aadamoo kañ la béti fase Baye kañ la déggal ma naan kañ la béti fase Baye Ndiaye kañ la Baye Ndiaye fase béti démb ci guddi démb ci guddi 3 heures du matin. waa léegi lu xew lan mooy problème bi. nee naa la dafa am benn exam maanaam Baye Ndiaye béti mosu koo bëgg maanaam béti jëkkëru faj mer la def Baye Ndiaye parce que béti ki mu bëggoon Vito la tudd léegi Vito mu nag dafa trompé béti dem takk keneen léegi ba mu takkee keneen nag ba Vito takkee keneen nag léegi nag mu daal di dugg ci Baye Ndiaye ba mu duggee ci Baye Ndiaye nag Baye Ndiaye bett ko muy wax ak far bi léegi nag maanaam ki mu gënoon a bëgg ci àddinaam Vito la maanaam Baye Ndiaye béti mosu koo bëgg léegi ba mu ko bett ci appel WhatsApp dafa bàyyi mu sedd après nag mu pédaté WhatsApp am ñuy waxante ñoom ñaar mu naan ko dama laa na mag la maa nam message yooyu la Baye Ndiaye gis nag daal di koy fase nag jël na ay bagaasam ñibbi na mi ngi kër xarit tëngeej bu tudd Elisa léegi maa ngi lay bal ay aadamoo di nga ma rey aadamoo sama xol bi tuutee ci des aadamoo yërëm ma laay la nga ni bétee nga tëngeej ay man ndakate xew mu rëy bu amee cat bi dina am ku mu topp ay sama rakk ji laay la ay aadamoo lii la aadamoo man kay maa ngi gis notification ñu may envoyé live fu Californie xanaa Cali moom lay kaa aadamoo man daal jaaxle naa ay man béti cat dugg na ko Baye Ndiaye fase na béti faru béti laay la aado maa la ko jox ci information bu leer nañ waaw te ñi ma ko wax ci biir kër gi nag ci ay kii yu leer waaw mais nag duma ci détail duma dugg ci samay source yow doo ci détail lii nga ma wax kon boo ci détail yoon fu ma jëm maanaam duma wax information bi quoi ñi koy joxeeg ñooñu kenn leen wax waaye xuus nga ci kaa bi ndax wax nga ma ne faram moo ko beesaas ak yoon xuus naa ci bu baax saabal ni ngi yar mbaay ay man fu may waxee lii ak béti ni ma ko bëggee ay waaye sama xarit bi cat day topp ay waaye sar xolle day bàyyi seet topp néew ay man cat waaye béti waaye laa ilaaha illallah ay lii waa aado yow it kenn du yow sama waa ji jëng saala waynde saala coroma jigéen waynde tuddul waynde konje lañ koy woye saala gàmba jaan benn affaire xam nga aadamo saa yu rëkkee dëkk bi après gars yi ne dugg naayi faat monsieur mel nekka léegi ñeneen dañuy dugg di fortaatu dama ne la képp koo xamante si nii wax nga lu déverse ak li aadama wax ci kaa bi jàppal ne dañu laa neexal xaalis jox la ripaas pour nga defar jéem a rafetal mais li ma leen di wax nii dara du ko dindi ci àdduna bi dara barki Serigne Babacar Si yaakaar yow xam nga yow nga ne man du ma jekk-jekk rek taal sama live bi di wax noonu yow doo caaxaandi yow kay lenn mu am na yow lenn am na doo fen di nga yokk nag réyal ba mu rëy waaye doo fen looy wax koy tëj ci heure ak temps ba pare yow sa problème mooy yow sa live danga koy gàttal wax fu laak fay da génn léegi man fi mu ne du man fi mu ne maa ngay ñëw fanaane ca Californie ndax lii nga ma nam man xamoon naa ne di nga ma rayeti yii rek nga may def ma ngay live di rafetal moom xam nga ko moom waa aado jëng saala waynde saala coroma jigéen waynde tuddul waynde koñ lañ koy woye saala ak Bamba Jaan sa jabar ji nu mu tuddati sax
sa jabar ji nu mu tuddati Manal. Malal doomu Leyla ak Zeynab maamam ak ñoom Xamadaak Zaxraak Faxaza maamam yi ci waraaci ci Maroc ki tabaar fakal la Tunisie ki Ado yow tamit loo jotee borom gaynde King Saliou Ado moo tamit dëmm nga amoo xarit Ado moo mal intention moo amoon rek mais léegi lépp jàmm. mal Ado intention yaay kër moom. kër du ñàkk paren saa yi ay nit. kër du ñàkk paren saa yi ay nit réeroo mais c'est bon. waaye Ado nag yaay caga yaay dëmm Ado nag yow nag yaa amul xarit nag Ado démb bi ma la séenee ma soxla Ado dama yeewu sëlmu waat gome sama kanam gi mujj gi may wër ay lanti naan sama bëti baaxul sama nopp yi dama mujj xola jël ndox dugal ko ci di leen xali naan déedéet Ado sañu fee King Saliou Ado nga yekk king lu mel ni talaatay ndeel lii cat dugg na leen ñu ne dafa man am na ku ma laaj mu ne ma daa am ku mu dem may ji gaynde looloo la metti Ado yow it gaynde yi dina tax nga tas réew mi de. non du loolu de kooku li mu wax baaxul de du loolu comme que affaire bi dafa jàll moo tax bëgguma cee ñëwaat. comme que lu passé la. xam nga yow ñii ànd ak yow. kaay ma jox leen benn conseil sa xarit yi lay topp. ku ci xas ba xaritoog yow na yem ci yow. yow dof bu fiir nga. yow bëggoo ànd ak kenn kooku di ànd ak keneen yow dof bu fiir nga danga saay-saay yow munoo bokk kenn yow réseaux sociaux bi sax munoo koo bokk nit Fatou Ndiaye mi nga topp Fatou Ndiaye tey Fatou Ndiaye suba Fatou Ndiaye ëllëg vidéo yi muy def naan viri am 5 millions abonnés nit ñi di ko seetaan bu doon sañoon tey kenn dootu ko seetaan yow réseaux sociaux gis nga ñun ba ñu génnee 2022 ñu génn jàbb siraa ñëw Amzo ñëw ñu naan Pambaay ak Amzo jàbb siraa groupe nga def suba ngoon guddeeg bëccëg ngay reyanteeg ñun di géer ak ñun ba ñu bàyyi la ak réseaux sociaux yow bëggoo bokk ak kenn réseaux sociaux yi bëggoo koo bokk ak kenn noonu nga mel xarit tamit noonu nga ci mel Saliou nag su bëggee jàmm na continuer ànd ak yow te bañ a dem àndi jeeg keneen bés bu àndi jeeg keneen xam naa la dëmm nga amoo xarit ñaan nañ la bàyyi nga waaye booy jugati di dem bu sa bakkee ni xasanee ba nga ne ko fin ba ñu ndaxit bi ne ci buntu bi barke alxuraanu booy wax doo ko tey te Saliou nag nañ waxante dëgg nag yaa tax nit ñi xam ko de yaa ko taal nag maaki yow ca lay ja Dubaay gii la woon ma nekk Dubaay moo Adamo ku wax lii wax la ca des Adamo tamit Aziz Dabala deena nii rek moo ko waali te kenn lijjantiwul seen kaa bi Adamo lii tamit duñ ko sàjjaat dëkk bi yëngu Aziz Dabala deena waali deena Nabou Leye génn dégg naa am jëkkëru xaar sax balaa bàyyi faali di ma dóor ñu ne Touba la am jëkkër Amérique lañ ne woon fii la nekk ma dem di bind Donald Trump lettre ñu wër ko fu ne ñu ne nekku fa. sa xarit boo fa demee na nga ko xamal ne ko ci sama live nga jógee te information man sama jëmi bopp man Adamo man lépp lu ma la wax mbaayee rek lu leer lay doon moo tax ma di ko joxe bu demoon tey jii ba dëkk bi di tàng di yëngu samay source day leer kenn du ko dindi. tas bi am na. bétti jël na ay bagaasam dellu na kër yaayam Tëngéej man maa la ko wax li tax mu tas révélal naa ko nag léegi moom day woo di rafetal parce que dafa xam ay nit yoo xamante ni dañ koy woo di ko jox ripaas ci suuf yaa ma gën a xam muy rafetal naan sëy bi bu amee tamit am na tas bi du benn la mais message yi ci boole yi ci yokkuñu ci dara lépp lu ñu wax noonu la moom li muy wër di ko koy dereese muy rafetal man waruma ko parce que ñoom ku ci nekku ci dëgg dama lay teg ci dëgg man mbaaya Serigne Babacar laa la waatal lépp lu may teg ci sama plateforme bi mu jëm ci kër Aziz Ndiaye di ko jëmale ci biti lu leer nañ ñi la te ñi koy wax ñi ngi ci biir kër gi te duma leen tudd. waaw yow kay maa la ko wax. yow kaay ma wax la leen. waaw soo gisee sénégalais yi topp la. Ousmane Sonko ak Diomaye sax bu ñu taaloon du ñu am 20 000. waaw sénégalais yi dañu topp ba 75 000 xam nga li tax sénégalais topp la. ba lenn lu dul right information bi ngay joxe. bala nga naan salaamaaleykum xaamiti ne nii ci côté bi sëlmu woo laasi di génn bëti xonk cur tuñ ñi ne ñëpp ci kanam bopp bi ndaw karaw ga ne jodd ci kaw mel ni suppame bala nga koy def da ngay toog ci information lu leer nañ
barke alxuraanu karim sa ñandaxit yi du génn ci zéro de bala muy génn da nga koy waxtu leer naññi moo la may sa garaat bi ba tax foo sàjjee sénégalais yow la ñuy déglu fi mu ne ku taal live nga taal ñëpp daw ñëw wii si yow Adamo yow dong yaa am loolu nee naa la Sénégal yaay ambassadeur bi Sénégal tey jii bu ñu doon seet l'homme du Sénégal yow lañ koy jox yow dong yaay woo sénégalais yi ñu nekk 25 personnes nga ni leen kaay leen ma nangamtaan seen ndey ñuy yëg di la demander ñafal sa ndey ji si suuf bu ma ko defoon bu subaa ñu jot ma Kaliphone bu ko defoon bu subaa ñu jot ko keneen ak keneen bu ko defoon bu subaa ñu jot ko yow dong yaa koy def mu jig la ñafal sa ndey ci suuf ñuy demander ala Adamo ñafal sa ndey ci suuf Adamo loolu yow rek la jig yàllaa la may daraja boobu dama ne la loo mës a wax dëgg la doo daanu benn yoon nga mës a daanu mooy Ahmed Cissé te dama la ne woon teeyal nga di doo teey ndax Ahmed Cissé da la gën a doon bandi gën la nekk wuyu gën laa nekk kàpp gajangeer boole laa xale bu jigéen ba foofu rek nga daanoo waaye da nga defar waat Kaliphone xam naa ne dina ñambaas ci kaa bi waaye yow bul wax dara Kaliphone sama nit la yow yi suma nit nga xam nga man faruma fenn man fu ma dem ne la yàllaa moom li muy topp moo ko en tout cas sama information yi mënu ko indi moom nag affaire de jalousie lay doxal soo gisee nit ki am kii rek mu génn wala mu xamanteeg Baye Ndiaye wala Aziz man Baye Ndiaye xam naa ko xam naa Aziz man Baye Ndiaye daf may defal ay teraanga ma seq ñoom ay teraanga mais bu dëgg jotee dama koy wax moom nag boo ko joxee xaalis rek day rafetal demeewul nii tas bi am na waaye li ci am nii la lii la ci la xaasu déedéet li muy wax dara leeru ko day wax noonu rek parce que danañ na xam moom loolu boobu lan am ñaari différence yooyu waa loolu amul benn problème yow bayal sa waar rek mu bay waaram yow yaa Kaliphone moo nga histoire ngeen fu ngeen fekkante da ngeen bëggante yow bu lijjanti lu Kaliphone di wax bu lijjanti li Kaliphone di def bu lijjanti li Kaliphone di kaa yow kaawal sa kaa yow da nga yor say public nee naa la Sénégal yaa ko dëbb barke alxuraanu karim bu Ousmane Sonko woote woon wala Diomaye yow nga continuer wax damay am téléphone rek continuer de maa ngi lay dégg waaw yaa ngi dégg bu Ousmane Sonko taaloon téléphone tey jii Diomaye Faye taal téléphone Obama sax ak Donald Trump bu ñu taaloon téléphone yow Adamo yow boo taalee ñëpp fay yow la àddina bëgg nee naa la yow dong nee naa la man Pape Mbaye bu ma yéegaloon sénégalais naan leen ñafal ndeyam suuf ñafal nang bu subaa sénégalais dinañ ma cott ba ma mel ni mbuutu mintu ñag ma demoon gaay Kaliphone bu ko defoon dina ci am riir Cheikh Ahmed Cissé ku ko fi defoon di nga am riir yow dong la yàlla may loolu yow Adamo nga yéegal sénégalais yi naan leen yéeg leen bu subaa dañuy live kaay leen ma saaga leen ndey ñoom ñëpp ñëw mat fi 25000 personnes di yéeg laal nga di ko joxe foo dëkk mu ne wurate laa dem Espagne laa nekk damay dugg si ko kànja ban bag laa yow dong la yàlla may loolu daraja boobu kon tey yow yaag sa kaawu bopp yow loo kaakaa la yow loo wax danga koo teg ci heure yàllaa la defal daraja man mii tey bu ma fi sumeeku woon léegi wane samay xuur yi sénégalais yi suur ma fay keneen nit bu ko defoon mu fay yow yaa ko fi def am fi ndam yaa fi woo mbooloo mi ñëpp ba ñu ñëw ñu naan la déet du yow nga naan du man ñu naan la yow la nga naan du man ñu naan la yow la nga naan du man nga ne yóot jeget ba ma ni nga naan la yow la nga naan du man ñu naan la yow la nga naan du man nga ne yóoti set ba sànni ma ni ñu naan du yow la nga naan du man ñu naan yow la nga naan du man nga ne yóotu bee ja sànni dese caleçon ma ni wuy sama ndey fu ñu Adamo jëme ñu naan yow la nga naan du man ñu naan yow la nga naan du man nga dugg ca néeg ba yàgg fa ñëw xam naa yëngal ndax boo tiitee yëf yi du jóg nga yëngal yëf yi bañ a jóg nga ne salaamaaleykum ñëw ne xool leen samay kooy Adamo loolu dootuma la ko baal ilaa yow mi din mbaaye information mbaaye ñi ma doon wóor léegi ma tëj sama micro ca kër ga la nekk wala nekk nee nan ma betti bu mu bett ak Vito dëgg la mais dañ koo bëgg a suturaal maanaam danoo bëgg a wax ne sëy bi li ko tas na nekk tas bu rafet maanaam demeewul noonu comme si que maanaam bettiwuñ ko message yooyu message yi taxul ñu fase ko pour rafetal dar bi mu xaw a rafet tas bi loolu lañ ci bëgg te loolu lañ ci jublu moo tax xam naa Kaliphone di live di leeral naan liñ ko juboo woowu nag maanaam demeewul noonu léegi la ma ko wax na ma lépp mais ni nga wax nee na man li nga wax lépp noonu la demee fenoo ci dara ñoom nag ñooy wër nu rafetalee tas bi parce que ni mu ko expliqué dafa xaw a ñaaw waaw waa léegi ñoom mën nga développé waaw léegi ñoom mënatuñ koo rafetal ndax ñoom ba ñu jëlee yëfi ba nampal la ko yow li nga yaakaar Kaliphone lañ ci yaakaar bu laay bu rafetal wax mbir ba ñu jëlee yëfi mani yow ba ñu jëlee yëfi ba rafetal ba jox la ko yow bañ la ko joxee ñate kër ga
jox la ko yow mi nga xam ne yaa raw RFM yaa raw Sen TV yaa raw téléphone CNN yaa raw France 24 yaa raw Trace yaa raw TV5 yow ba nga jëlee coow lii ba indi ko ci sa kaa bi ci la béti weeru ñoom waratuñu rëcc naan la bàyyi njaaye ka nañu rafetal ak nañu nàngam ndax yow lu xas ba ñëw ci yow Adamo yow mii siw na ni Fatiha léegi nag ñun comme que man béti suma nit la nañ ko waxee rek nañ rafetal man damaa bëgg béti Adamo béti man yàlla moo def ma am nattoom man topp ma série yi man duma seetaan benn série ñi ma dëkkal Atlanta xam nañ li may wax kër Aïda Kobala laay fréquenté ak kër Ndeye Ngundo Njaay su ma fa demee dama leen naan bii ban série la kii mooy ban théâtre kat lii ban série la tudd lii nangam ñu ne du ma seetaan série parce que da ngay wees sa time mais béti yàlla moo def ma bëgg ko dama ko bëgg te yàlla tax man dama bëgg béti man topp ma kenn Sénégal waaye béti dama ko bëgg donc tey su ma gisee lii xew am daf may metti parce que yéenewu ma ko lii ko dal ko waaye yow su ma dee yow comme wax nga ba pare sa wax dem na yow bàyyil kaa bi mu sedd bàyyi lépp mu sedd. non man bu ma xasee ba wax nii. pare naa ci li ci des damay may TikTok bi ñu mel na ñoom kali ñu fortaatu ci. ñu woo leen neexal leen pour ñu rafetal ñeneen ñi internet yi jël dugg mais lépp lu may wax mbaaye dama bëgg nga xam ne lu leer la lu parti naa ma doog koy wax. billahi wallahi wa taala man gaa yi xam na ma. non yow déggoo ma. man moom samay wax moom. yow déggoo li ma la doon wax. béti ba ni muy demee kër Baye Ndiaye di dem di jëli bagage yi muuroo kol ànd ak xaritam nii lan ma ko doon kii nii lépp sax kenn du ko wax. dama la ne. soo nee tas am na xanaa ñu takkaat indiwaat mu sëy si waat waaye boo nee tas am na rek tas na yow jomb ngay fen yow tamit wax dëgg tax sa bakken yooyu di senn 2019 ba tey bañ la xamee ba tey mi ngi senn dëggu loo da nga sincère ba sa bakken yi sincère ak yow barke alxuraanu karim sincère gi nga sincère ci say kàddu moo tax sa bakken yi sincère ak yow 2019 ba tey bu doon soj wér na waaye sincérité goo àndal looloo tax mu toog ak yow foo toog ci live mu ne la ñoo commencé ndoo live yi soo waxee damay siit par la force day siit da ngaa sincère kon saala way de dama ne boo nee tas am na rek tas na am na su ma gëmul woon ni tas am na fii laa lay yekk lu mel ni talaatay nde ne la dulkati ndaanaan nga waaye dama la ne yow mën nga safal ba mu saf waaye dooy fen dama laa xam boo nee tas am na rek tas am na xanaa nag ñu dem ñu takkiwaat wala ñu rafetalaat indiwaat waaye boo nee tas am na rek tas am na. Pambaay ñu nekk sama WhatsApp bi ñu ngi may envoyé bi naan Pambaay du nit non ma Pambaay yow daal. loolu moo la may crédibilité bi nga am yow crédibilité bi nga am man aw ma ko Kaliphone amu ko Ahmed Cissé amu ko keneen amu ko yow da ngay togg ci suuf yu leer naññ. looloo waral ngay taxaw di bànku naan ba ma fi toogee ba tey mënu ma fee jóg. parce que ñi lay seetaan ñàkkuñu fayda 24 personnes yi lay seetaan ñàkkuñu fayda. du question que ne da ngaa dàq ma ne du question que ne da ngaa dàq wax nit ñi wala da nga gën a ñaaw làmmiñ nit ñi waaye li ngay wax da nga koy teg ci source yu leer nañ. di ko indi ci réew mi ñi di ko déglu da nga koy teg ci te heure temps moo tax tey sénégalais yépp bàyyi la xel. donc loolu mooy problème bi yow boo nee tas am na rek am na. Amina bu porté dara te buri di yaayam génn àdduna nee na mi ngi lay nuyu bu baax Amina. kan la doomu buri dëgg yow Amina mu buri li waaw buri li mooy yaayam buri li moo ndeysaan ku baax la waay buri li buuñaa bi coon sekk daan way moo daan ànd ak Kiné Diouf góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib
boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax